mbokki patriote man Mame Diarra Pastef Angleterre man maa ñëw fii taxaw di leen ñaan wallu bu ma leen di ñaan nag mooy ñun de dañoo gëm vision 2050 ba ñu ñëwee déposé wuñu projet demandé wuñu poste élire ñu député waaye dañoo ñëw bëgg a liggéeyal suñu réew nu ñuy liggéeyal suñu réew nag dañoo xam ne bay dute ci la bokk gis nga lii nekk ci sama gannaaw ay hectares yi soble moo nekk ci sama ginnaaw gis nga suuf bii ngay dégg suuf bu ñuul bi ñuy wax compost moo nekk fii gis nga lii ngeen di gis ci sama ginnaaw lépp mi ngi nekk tey suuf boo xam ni boo ci defee engrais mu liggéey boo ci deful engrais mu liggéey nee nañ nag mbalit lañ ñu bëgg a andi tegal ju ko fii ci kaw ci suñu wet ñu xool ba xam bay ak transformé ànd naa ko transformé mbalitam déet sama mbokki patriote yëpp maa ngi leen di ñaan wala ñun da gëm vision 2050 moo ñu indi ci Sénégal gi bëgg ñuy bay dunde kon nag bu ñu demee ba investir li ñuy investir ba pare ay suñuy nawle na ñun suñuy mbokki patriote bëgg ñu koo yàqal am na ci genn wàll boo xam ne dañoo am seeni projet yi bopp duñu ay patriote am na ci ñenn ci ministères yi ñoo xam ne seeni projet yi bopp lañu yor gëmuñu Seydina Ousmane faale wuñ Seydina Ousmane déggaluñ ko dañoo am seen propre projet ci biir projet bi te nag bu jotee daañu ko dévaler. Amadou ñoo ngi nekk ci fi nga xam ne fi la ñuy defee conditionnement bi fi nga xam ne fi la ñuy trier soble bi lenn li ñu koy jaay fii ci Sénégal leneen li ñu di ko yeb ci ay camion di ko yóbbu ba Maroc camion yi di ko yebewaat Maroc di ko yóbbu Espagne ma di la laaj fii nga xam ne lañ taxaw ci Ndoyeen ñaata personne ñoo fiy liggéey ci usine bi kese waxuma la ak tool yi nag usine bi kese ñaata personne ñoo fiy liggéey. usine bi kese tey boo xoolee li nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci usine bi rek. dina toll si 200 nit. dinañ fi liggéey ci usine bi rek. dugguma nag biir site bi. biir site bi boo ko xoolee moom it. lu mat juróom benn téeméeri nit. dinañ fi liggéey. si biir tool yi. donc soble bi fii mooy stockage bi. muy soble fi lañ koy stocké muy tomate fi lañ koy stocké muy kanja muy papaye muy banane lépp fii mooy stockage. donc soble bi machine yii ñoo ngi nii bu ñu ñëwee tey lu war a mat ay 30 nangam personnes jigéen ñooy liggéey chaque machine. donc bu ñu tiree dindi première choix bi teg dindi deuxième choix bi teg. xale yu góor yi ñoo koy dool si saako yi daal di koy emballé. daal di teg. boo demee si biir tool yi. tracteur baa ngi dem dafa am équipe yoo xamante ni ñoom dañuy dagg soble bi rek teg. am équipe yoo xam ne ñoom ñoo koy yëpp am équipe yoo xam ne ñooy ñëw di décharger. bu ko defee stockage bu ko defee première choix day nekk ni deuxième bi nekk ni troisième bi nekk ni léegi nag si la citerne yi di ñëw. conteneur yi si la ñuy ñëw yi war a dem à l'étranger bu ko defee dañuy taxaw yëpp ay conteneur ba mu fees. yooyu day def directement Espagne buñ ko jëlee nag fii départ bi dañuy dem ba Maroc. te jigéen ñi nga xam ne ñooy xëy si ci tool yi ku ne xam na ni village dafa metti te nit ñi jàppuñu si dara suñu xëyee dañuy ñëw xëy ci tool yi ba mu naaj kenn ku nañu jox la sa xaalis nga dem nduggi toggi añ. élèves yi nga xam ne dañuy jàngi te amuñu ci luñ jàpp lii lépp ci la bokk fii la usine bi di nekk. gis nga léegi may seen ne ci sama kanam man sama tool a ngi nii toujours bu ngeen xoolee ci à droite rek mooy miir bi nga xam ne mooy sama tool bu ngeen xoolee à gauche. mooy fi nga xam ne fi la décharge mbëbës bi war a nekk yoon bi moo nekk nii nga xam ne yoon bi rek moo ñu séparé lii ngeen di gis nii lépp dañ ko doon bay ba ma dalee vidéo ba léegi lii ngay gis nii lépp dañ koy bay tax xaajalaguñu village yaa nga na la ci suñ kanam man sama koñu miiru tool fii la yam léegi ngay seen ci seen kanam nale lii mooy usine bi nga xam ne mooy transformé soble bi lépp lu ñu bayee ci àll bi fii lañ koy transformé conditionnement bi moo nekk nii soble baa nga nee ngay seen daaj ba àgg fii lay conteneur yi di jóge di dem ba Maroc waxal kii. conteneur yi mi ngi nii bu ñu àggee lépp ngeen di leen compte ba fii la ay conteneur dañuy taxaw gaare yëpp soble ba fees del bu ñu demee ba Maroc dañuy tekki bopp beneen bopp la ñuy lonkal camion bi moom moo koy yóbbu directement Espagne. ay jamono dañ daan xool Europe ñooñu daan servir mais tey Sénégal ñooy servir Maroc Espagne soble te leer na nañ gis nga soble yaa ngi nii seer yaa ngi nii liggéey bi yëpp moo ngi nii lii na lañ ci bëgg a jëw dindi ko fi implanter ñi nag li nga xam ne mooy musu ko
muy mbalit. mbalit boo xam ndax mbalit tollootuñ foo xam ne mbalit dañ koy tonni di ko tuuri adduna moo passé tonni mbalit di ko tuuri te ñoom nee nañ 500 employés la ñuy créer fii ñaata nit ñoo fiy liggéey ba vidéo bi dalee daw ba léegi ñaata hectares yoo xam ne lépp fi lay ñore xool leen lii yéen waa Sénégal xool leen lii ba xam jaadu na wala jaadu te benn parti rek laa jël li ci des xëy na 2015 laa ànd ak Ousmane ba 2024 ñu jël réew ma gëm projet bi bàyyi lépp lu ma doon def li ma am sama dërëm sama genn wàll ma ñëw investir ko fii ne damay jàpp ci projet bii di Pastef ndax ñoo ni dañoo bëgg souveraineté nit ñëpp nañ dem bayi ñu man di contrôle suñu environnement di bay di dunde loolu nag ma gëm ko lool tool bii ngeen di gis nii buntu baa ngi nii lii mooy sama tool dinaa leen won li nekk si biir fii la ñuy def décharge su mbëbal mu jàkkaarloog sama tool lii mooy problème bi dama laa jëlale nag man maa si gën a tuutale ndax dëkk bii ñu nekk ñaata village la lu toll ci ñaata village 7 village environnement yoo xam ne 7 village gis nga lii ngeen di seen tool la boo xam ne tracé nañ ko élèves yi nga xam ne bu ñu jàngee ba wàcc fii la ñuy ñëw liggéey ci usine bii seeni fourniture rek seen papa amul doole ñii seeni yaay amul doole jigéen ñi nga xam ne jàppuñu ci dara fii la ñuy ñëw di liggéey léegi nag ay milliers de personnes dama laa jëlalee nag ñi nga xam ne ñooy jariñu ñoo xam ne gisoo leen sax ay milliers de personnes ñooy xëy si ci tool yi tey ñu ni lan la ñuy defal Sénégal tool ni mbalit ñëw tuural ñu ci tool yi man de Seydina Ousmane gëm naa la wóolu naa la te gëm naa sa idée te gëm naa vision 2050 waaye lii de yow laay interpellé direct